salaamaaleykum waa seen informatique facile nuyu nañ leen bu baax di leen ziare bi mooy suñu deuxième cours ci PayPal keroog fi lañ yemoon léegi dañuy dugal carte numéro carte bancaire léegi mën nga utiliser sa compte PayPal wala nga ubbi sa compte PayPal saa nga utiliser carte PayPal. léegi dañuy ñëw fii muy si lien bi fii rek fii si kaw fii gis nga kii bi danga koy supprimer ba mu lépp lañuy supprimer lépp ba mu des paypal.com lépp lañuy supprimer ba mu des paypal.com ñu def fa ok. xaar na ñëw connexion bi dafa xaw a yéex tuuti. léegi dangay gis nga dangay mën a utiliser sa compte sans compte PayPal. gis nga solde de PayPal $0 la gis nga dañ ko mën a utiliser saa nga utiliser muy sa carte bancaire. boo bëggee def envoi fii wala demande fii envoyé fii. jaajëf ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ci beneen vidéo di leen wax nag moo ngeen abonné ku abonné wul woon abonné bi gratuit la du la dikkee dara jaajëf ba beneen vidéo.